élément bu ci nekk élément boobu Saddam Hussein xam ngeen ba mu faatoo léegi yàgg na ba mu nekk ci digg dooleem mi ngi waxtaan ci coronavirus di ngeen ko dégg déggu leen arab nag waaye di ngeen dégg coronavirus bu leer nañ Saddam Hussein di ci wax ak conseil des ministres ñoom ñëpp ñu toog mu ne leen américains yi nee nañu dañ ñuy sànni tooke jooju ñuy wax coronavirus waaye bu ñu ko sànnee noonu dañ gëm yàlla dañ xam ne ay jullit leen gëm nañ yàlla kon ndekete coronavirus lii ma leen di wax Saddam Hussein moom bu fi jógee yàgg te dinaa leen ko tegal ngeen seetaan kon mbir mi bu ñu nee dañ ko fabriqué lu ñu préparé la defar ko tooke la duñ def di ko sànnente nit war koo gëm Saddam mooy wax li naa leen tegal image bi Saddam toog militaires yi toog conseil bi mu leen naan coronavirus américains yi nee nañ dañu koy sànni dinu xoqatal dinu tiital waaye loolu tiitloo nunu yàlla la ñu gëm lan mooy corona nangam kon ndeketi coronavirus amoon na bu yàgg loolu bu ngeen ko seetaan nag bu leen ma ko laaj loolu rek la loolu Saddam Hussein doon wax liñ ci war a jàngat rek mooy ndekete coronavirus bii coow nii ci 2020 yépp jamono Saddam Hussein doon nañ ko fi tiital bëgg ko sànni ko réew bii nag li ma leen di wax ni Saddam Hussein bi moom ngeen di seetaan bu ngeen ko seetaan man ngeen a seetaan yeneen image yu ci bokk yoo xam ni lépp ci biir la jëpp dinañ ko leeral insha allahu rabbi كيميائية. هسه شنو احنا يقولون اكو كورونا واكو فيروس. يعني سألت بعض الرفاق قلت لهم شنو هاي الفيروس شنو الكورونا اريد واحد يفهمنا بيها. قالوا سيدي هي الفيروس يعني يصيب الانسان ويهاجمه وبالتالي يقضي على حياته ويوقف له جهازه التنفسي. قلت لهم اني خنقه يعني يلزم اخوانيكم مثلا رقبته. قالوا لا. قلت لهم لا عاد شنو هو الفيروس؟ له خشم له حلق عيون. قالوا لا سيدي الفيروس ما ينشاف الا بالمجهر. يعني رأسا تنخيت قلت انا اخو هذا يعني العراقي اللي ياكل بشر يخاف من شيء ما ينشاف الا بالمجهر. هي هاي المرجله هي هاي الزلم مش وقت تهتز شواربكم وما تخافون من الكورونا. مع الاسف انتم احفاد القعقاع تلبسون كمامات. قبل لحظة أنا اتصلت بالرفاق الأبطال قلت لهم شنو موقفكم من الفيروس؟ أريد موقف جدي. قالوا لي سيدي احنا جاي نتعشى زلاطة مخلوطة بالفيروس بالكورونا. قلت لهم عافية يعني ما تخافون منه؟ قالوا لا احنا ترباتك احنا ابناء العراق ما نخاف من الفيروس الكورونا اينما كان او يكون. وبالتالي يعني دائما اوجه بعض الكلمات للاخوة من الشعب ونقول لهم ak yeneen yoo xam ne bu ñu xoolee li nga xam ne moom lañ wax médecin yi war na noo mën a gën a dal suñu xel ñu utiliser maanaam poñ boobu dañ ko utiliser dalale ko mu xel ku ne xam ne température bi nekk Sénégal 40 degré 35 degré am na benn médecin boo xam ne Niger la mi ngi circulé ci YouTube bi médecin la nag ñu médecin yëpp ndax ñun am nañu médecin yoo xam ne kenn rawu leen mais ñeneen ñi tam am nañ ko mi ngi wax bay leeral mbir mi ni muy évoluer ak ni mu ñàkk a mën a dundee ci température 22 degré nee na ak ruwam mënut a dund ci température 22 degré kon nag 30 degré xanaa bu ca mënee dund itam du yàgg kon loolu nañ ko jël utiliser ko dalal xel te du tee ñu wax nit ñi ñu fagaru waaw maanaam point apaisement bi ak dalal xel nit ñi wat googu da ca war a jëm ndax am na loo xam ne sax nit ki mën naa dem ba panique dalloo ko tiitaange dalloo ko te fekk waru koo dal kon loolu dañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon daal bëggoon naa ñu xam ni mbir mii di coronavirus li ci sëñ bi wax na ko ba Kazu Rajab li ci sëñ bi wax na ko nan ko waajal te def ko ni ko sëriñ bi waxee te fas yéene lépp liggéeyal sëñ Cheikh Mouhamadul Fadil ndax li ñuy fàttaliku mooy ganek àdduna Cheikh Mouhamadul Fadil ganek àdduna Cheikh Mouhamadul Fadil gi nga xam ne moo doon ngëneel lu yàlla wàcce ci Kazu Rajab bi yàlla na ci jaare ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadil tàggale noog lii lépp ak bépp jullit noo ngi koy ñaan ci barkeb Kazu Rajab di ko ñaan ci barkeb ki nga xam ne liggéeyal na sëriñ Tuubaa ba làq ngërëm muy Cheikh Mouhamadul Fadil kon mbokk yi incha allahu rabbi wax naa leen ko noo ngi ñëw léegi ci ñaareelu pàcc bi moom lañ ci teg mu jeex mooy jëm ci nag ci feguwaay yi nga xam ne jàpp naa ne war nañ koo def ak ñaan yi nga xam ni
lu ñu mën a def moo ci jiitu muy ay tegtal yoo xam ni loolu la war a jëkk a def ba noppi soog cee teg lu ñu ci teg li gën a ëpp solo ci wegu gi yëpp mooy état wu Sénégal mbir mi amul Sénégal bitim réew la jóge waaye léegi bu fekkoon ni ñaar fukki cas yi ak ñeent faj nañ leen ba ñu wér ñu xool ni Sénégal kenn dalatu ko fi ñu ne léegi kat 0 cas amatul ko fi dal ñëpp génn nañ kon amu fi waaye léegi fan lay jóge bitim réew la mën a jóge kon responsabilité bu état bi la bu fekkee ne 1,5 milliard lañ génne 1 milliard bi ci frontières yi lañ ko war a def diggante géej gi ak suuf si ak aéroport bi ndax kenn ku dugg rek dégg naa docteur su ma juumul sëñ Diop docteur district sanitaire Darou Manane bi muy leeral am na lu mu wax waaye loolu sëñ bi ñoom jàmbaar lañ lool mais loolu kenn du ko ñaan responsabilité bi état bi la maanaam ñi ngi ñaan képp koo xam ne immigré nga wala ñëw nga ci réew mi boo ñëwee bul toog sa kër na nga dem waaw kooku nan la def ba dugg ci réew mi ku ne xam ne ni réew mi mën na ci dugg te jaaru ci frontière kon responsabilité état la képp koo xam ne yaa ngi dugg ci réew mi même bu la dalul immédiatement ñu matriculer la xam fi nga dëkk jël sa téléphone xool la ba xam bu fekkee dalul ñu ne la léegi waxtu wu dañu woo la wala sax léegi jar day egg foo xam ne sax day foo xam ne ñu ubbi ay barab yoo xam ne dañ la fay quarantaine lu mat fukki fan nga soog faa jógee yow soog a def egg sa kër wala chaque jour ñu la bis bu ne na nga dem bis bu hôpital sangam fa nga dëkk bu ñu la wooyee téléphone nga dem ci hôpital ba bis bu nekk xool kon loolu responsable état la maanaam fi mu toll bu duggatee ci réew état mooy responsable kenn responsable ndax bu dee aéroport bi bu dee géej gi bu dee suuf si ku fay dugg ku ne de état dina la xool sa passeport xool sa date bu dee Nouakchott nga jógee bu dee Gambie nga jógee bu dee Europe nga jógee foo mën a jaar dinañ la xool waaye léegi nag bu ñu la xoolee léegi docteur bi dafa ñaan ni noo ngi ñaan nit ñi yéen ñiy ñëw bu ngeen ñëwee bu leen tëdd seen kër yéen ñi dëkk ak ñoom déedéet mais loolu obligation état la mu obligé leen ñoom pour ñu téye leen ba keroog ñuy xam ñoom loolu leer na wala leerul waaye nag loolu ñi dëkkal te mënuñ ci loolu dara loolu état moo jël war responsabilité bi bu fekkee ni mënuñoo tëj frontières yi ndax loolu moo doon jaadu bu fekkee ni mënuñoo tëj frontières yi loolu moo jaadu ku dugg ci dëkk bi état na la topp foo teg sa tànk bu teg fa tànkam ba keroog bis yi nga xam ne wér na leen dal ñu soog laa bàyyi wala ñun la yow kat comme léegi mënoo bàyyi ñëw nga dafa am fu ñu leen di yóbbu fa ngeen di toog ba waxtu sàngam loolu état moom mën na ko état mën na ko rawatina nag ni ñu ubbee frontières yi touristes yi jaar Ziguinchor dégg ngeen ko màggati tubaab yeeg màggati anglais yi ñëpp guddi bëccëg ñu ngi dugg normalement fi mu toll dañoo waroon sax képp ku dib su wala boog ñu ne ku dul sénégalais bu ñu ñëw ku dib sénégalais boo ñëwee wala ñu obligé nangam waaw loolu nag ñi nga xam ne ay autorités yu mag lañ yoo xam ne xëy na dañuy liggéey ci wàllu adduna mënut a ñàkk waaye ku dul Sénégal dañoo fermer suñu frontière sénégalais yi nga xam ne itam am na ay jullit lañ wala am gëm nañ diine kenn ku nekk fa mu nekk mu dal la foofa war ngaa jaayante sa kéemtalaal kattan fexe ba loolu bu fekkee ni wér na ne dal na la nga bañ a ñëw fexe faju bu fekkee ni dalu la itam booy ñëw nga saytu bu baax a baax wane sa bopp bañ xam ne yow mii dalu la loolu responsabilité état la nit ki mënu ci dara ñi mu dëkkal mënuñu ci dara moom ci boppam yor néew ci bu fekkee nag dañuy wax ne am nañu ñi ngi tudd benn région sax naan am na ñuy dugg en catimini région boobu ñu ngi leen di tooñ dafa mel ni kon ñoom dañoo ñëw di nëbbati dugg ngir bëgg a wàll nit ñi du ma ci tuddante mais journal yi bind nañ ko te loolu wóorum am na am amul mais dama bëgg wax rek ni rek maanaam képp kuy ñëw Sénégal daal responsabilité état la bu fekkee am nañ 0 cas daal bañ Sénégal amatu fi ku fi dugg rek responsabilité état la ndax balaa kenn dugg tey jii bu am na ñoo xam ne bu dugg Interpol signalé la duñ dugg Sénégal bu ñuy wàcc aéroport ñu leen jàpp noonu la na mbir mi defee képp kuy dugg si Sénégal bu mbir mi jeexee ak même bu jeexagul sax fi ñu toll mënoon noo yem ci cas bi mën naa bañ yokkooti mën nañoo fermé bu ñu fermé wul frontière itam ku duggati Sénégal rek ñun la yow kat dafa am fu ñu lay yóbbu ba jëmmi jamono ba mbir mi am ak dal ba waaye nag bu fekkee nit ñaa ngi dugg faj nañ ñi fi nekk ñëpp ba ñu wér ñu ubbiwaat ñeneen duggaat kon kañ lay jeex bu fekkoon ni weeroo ne nu am benn cas sax nga ni waaw waaye bu fekkente bi nit ñi dañuy dugg noonu kon mën naa dem ba ëppi loxo lii ñuy wax Touba di ko wax feneen yépp mooy lan dañoo bàyyi nit ñi mën a jaar ci aéroport bi mën a jaar ci frontière bi mën a jaar fu nekk mais buñ ko saytoo ni ñu ko war a saytoo ba kenn mënut a jàll wala kuy jàll itam dinañ la topp ba foo mën a nekk doo mën a gisee kenn wala bu la laalee dara dinañ la téye boobaa mbir bu dem fenn mbir mi foofu la prévention bi nekk docteur yeeg ñaan yeeg lépp état mooy premier responsable ci loolu moo mën a jël matuwaay yoo xam ni kenn du dugg ak moom rek moo mën loolu kenn mënu ko loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon li nga xamante ni bii moo war ci wàllu prévention muy aar itam man li ma yaakaar mooy waroon nañoo def capital régional bu ne maanaam PUB région bu ne région yi nekk Sénégal yëpp capital régional bu ne ñu def fa benn préparation fa benn place boo xam ni mar d'Italie bu fa amoon ñu fa dem
jaare noonu ba dëkk ci région ba bu ñu fa eggee bu ñu leen dal leen du jar ñuy egsi fii li fekk ñuy jër peut di xam dañ leen dugal foofu lu mel ni Njaareem Matam Ziguinchor Ndar Louga fépp fu ñu nekk war nañ faa defar ay barab yoo xam ni tey day mën a accueillir nangami nit yoo xam ne tey bu daloon région boobu mara Italie ñooñu duñ jar bala ñuy egsi mën nañ leen yóbbu foofu ñu quarantaine leen foofu waaye bu fekkee dañ ku mu daal ku nekk ci biir Sénégal mara Italie dañ leen indi ba Fann loolu déedéet matuwaay xaalis bi génne nañ ko mat na sëkk te bu matu woon war nañ koo mën a jëlee fu ne teg ko ba nga xam ne tey région bu nekk capitale région bu nekk capitale ba danañ fa def loo xam ne dana mën a accueillir lu mat lu mu bon junni nit maanaam bu waxuñu day am de mais prévention lañ wax su ko defee léegi oto bi du jóge Matam ba dem Dakar ñu naan am na fukki nit yoo xam ne ñu ngi leen jóge Matam yóbbu Dakar déedéet immédiatement nii loolu war naa fekk mu pare bu yàgg ay dispositions yoo xam ne war nañ koo jël bu yàgg yoo xam ne médecin yaa nga fa toog garab yaa nga fa toog place yaa nga fa toog nga xam ne kooku du jar muy ñëw Dakar prélèvement bi ñuy yóbbu Institut Pasteur xëy na moom la ñu jël indi ko ñuy xool tax moom la waaye jëmmi waa ji moom mën nañ ko isoler moom foofu moom du jar muy ñëw Fann waaye nag bu fekkee ni comme daal ku ne il faut ñu yóbbu leen Fann am na foo xam ne foo nombre bu eggee kon nga xam ne échec bu rëy am na waaw fi ñu toll région bu ne war nañ ko mën a ubbi lii war xaw ma def nañ ko wala def mais nëgëri war naa fekk mu am bu yàgg loolu mooy li am ci prévention beneen bi ci nag mooy li may wax rek ci wàllu communication bi am na ci loo xam bu état gaawee leeral réseaux sociaux yi ñuy wax yëpp mën naa ñàkk mais bu fekkee leeral gi dafa des wala ñuy tendeefal xam nañ secret médical ku ne xam na ko kooku kenn sañu koo yàq kenn sañu koo xëtt waaye nag am na loo xam ne far fos dañ ko war a leeral nit ñi buñ ko teeree leeral nit ñi nekk ci réseaux sociaux yi du ñu am lu ñu laab du ñu am lu ñu joxalante waaye nag bu fekkee leeral luñ ko nit ñi ay nit lañ fu ñu jaar naan lii am nag lii amul gëm naa ko gëwuma ko comme moom bu génnee wax lu leer nañ loo xam ne kenn mënu koo dindi loola immédiatement jërul xaar lii waral lii yëpp mooy tendeefal gi ak xaar gee joxe information yi yu leer ba nit ñi di ko naan am naag amul ak nii laa ko dégg loolu rek la communication bu échec la te fi ñu toll budget bi bu doon 1 milliard 500 war nañoo jël lu mu bon 500 400 millions wala 300 millions def ko ci communication bi rawatina réew moo xam ne seen ñëpp seenu jàng eggu foofu télévision yi am na d'accord mais nañ ko gën a jëmale ci rajo yi ndax rajo yi egg nañ ci roq fu nekk ci biir Sénégal mais télévision yi am na ñoo xam ne eggul fa jëm am na ñoo xam ne amuñu télévision am na ñoo xam ne nañ jëbit ci langue yëpp ñu jéem gaaw def ko waaye nag bu fekkee ci télévision bi rek lañ jël am na ñoo xam ne amuñu jot sax seetaan télévision kon rajo bi nga xam ne moom sa portable sax boo ko ubbee mën cee déglu rajo bi loolu nañ jëmale investissement communication bi foofu dëkk kaw yi fu ne langue yëpp ñu def ko ci di ko def guddi di ko def bëccëg di varier heures yi ndax am na ñoo xam ne heures yi ñu mën a déglu ak yu lépp loolu da am njàngat la ci communication ñi nga xam ne war nga xam bu ñu wàccee la ñu mën a déglu rajo bi ñi nga xam ne heure sànga lañu koy tal loolu yëpp dañ koy jàngat tasaare ko yi war a dem ci journal yi war a dem télévision yi war a dem ci rajo yi yëpp loolu bu ñu ko defee nit ñi mën nañ cee jot ba noppi mën a aar seen bopp waaye nag bu fekkee télévision rek la génn fi bu laal kii defal nii nanga raxasu nangam te Sénégalais yi amaguñu éducation bi boo xam ni niñ leen bëgg a defee la prévention niñ bëggee ñu aaroon ni amuñu éducation boobu na nga raxasoo saabu na nga laal lii am na ñoo xam dañoo xam luy loolu sax xamuñu ko kon nag bu wax ji eggee ci ñoom xëy na jombul dañ wuti saabu ordinaire sax dama raxasu ci wala dara te yooyu ñuy jënd di ko joxe ñi ngi wax ne mënuñu koo matale kon nañ wax ne nañ wuti saabu rek ku ko mën a am ko mënta am nag na nga dem fu set wecc te raxasoo saabu ordre de javel nanga ma ki nanga communication bi daal des na ci gàttal. TV Fallou. ngeen jot suñu vidéo nag ko leen toll ngeen abonné fii si TV Fallou ngir mën a jot moo lu vidéo xam ne ko nañ ko te bu leen fàtte ba cloche notification mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen gis ko. TV Fallou.